ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ba ci àll cloche de notification bi xam ne vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko gis ci saa si. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi nuyu yéen ñëpp man la Mbacke Ndiaye Touba néew na lool nag wala yaakaar naa tey la njëkk ngeen gis ma may def ab vidéo waaye daa mel ni tey mënut a ñàkk li ko waral it mooy police bi nga xam ne moom lañ rajee dàq ko tey te fekk mu doon sujjóotal wala mu doon sukk di ci sëñ Modou Kara Ceddo Mouride Sadikh da ko publier woon doon ci def benn direct ma publier waat ko bi ma ko publier waatee ci saasa la ma sëriñ Dame Mbacke moom sëñ Mourtada moom Cheikhul Khadim woo ma ci sama téléphone ne ma dama bëgg nga toppatool ma police bi ba xam numéroom ak nu ñu jokkoo ak moom ma jox ko pàkk fii ci Touba muy ñaari pàkk yoo xam ne benn bu mu ci bëgg ñu jox ko ci bu fekkee dafa bëgg dëgg ci Touba wala lu mu bëgg ca loola nag muy ab soññee boo xam ne mënu ma ko ñàkk bañ a def jëme ci sama bopp ak bépp murit bépp jullit ndax mbir mi ñëpp ñoo ko bokk. li ko waral it mooy sëriñ bi ci boppam muy sëñ Dame Mbacke moom sëñ Mourtada mu Seexul Xadim dafa wax ne képp koo xam ne sëriñ Touba buñ yëngatoo jëm ci moom loo xam ne ab safaan la war ngaa jóg jàppale ko kon moo tax mu ne na ñëpp jàpp ci lii ngir sëriñ Touba tax mu doon def ginnaaw sëriñ Touba moo tax mu doon def nag ba lii dal ko ca képp ku di jullit ak ku murit ak foo mën a nekk ñi ngi lay woo nga jàpp ci lii jàppale ci Pape Bouba Diallo ci lii nga xam ne moo ko daal ba insha allahu du ñee kenn te jàpp ne du ñee kenn te jar na ko it nag maa ngi ci woo ñëpp léegi nag numéro yi nga xam ne képp koo xam ne nga cee bëgg a jàpp am naa numéro jot naa Pape Bouba Diallo ba noppi waxtaan nañ waaye numéro yi nga xam ne mooy yi mu joxe yi ñu joxe te Ceddo Mouride defoon ko muy Orange Money ak numéro Wave yëpp danaa ko publier waat ngeen gis ko ci sama Facebook bu ko defee ku ca man nga jëmee ko foofa ca Ceddo Mouride mooy ba mu publier woon na ci ñëpp jëm maa ngi ñaan daal képp koo xam ne ab jullit nga ak foo mën a nekk surtout murid yi ñi nga xam ne ñooy waa kër sëñ Touba lii ñu teg kii ñu teg ko kooku sëñ Touba ñu jubli ci jàpp ci ngir yàlla jëmmi sëñ Touba maa ngi nuyu ñëpp xam naa li ma bëgg a wax mënu ma ko wax li ma ko bëgg a waxee ndax ni mbir mi moo rëy ci man li sëñ Daam def ma bëgg ñëpp jóg ci ngir yàlla jëmmi sëñ Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.